ñun de dañoo tumuranke xam nga ba ngu jaaxle lañ toog suñu bagage yaa ngi suñu kër gaa ngi ñu toj moom nga jàkkaar lool génne nañ ñu joxuñu ñu transport joxuñu dara fii nag lañ fas yéenee fanaan ba gis ku ñu dimbali ci gannaaw yàlla lii moom ñaaw na toroxal doomu aadama génne ko mayoo ko transport mayu ñu dara ndekkiwuñu añuñu ñoo ngi nii fii la ñu nar a fanaan nag ba yàlla fekk ñu fi amuñu fuñ jëm yàlla rek moo ñu tiim nag. ndax man maa nekk boutique bi fii ñëw naa fi 2000 l'an 2000 laa fi commencé borom kër gi na mu ngi ni toog mooy sama yaay booy bi moo ma li woon fii 2000 ba léegi ginnaaw loolu nag gars yi ñëw nañu dàq ñu ci dàq boo xam ne xëy na tegul si yoon wala tegu na si yoon daal xaw ma dëgg-dëgg maa ngi ni sama njaboot aw ma fenn fu ma jëm aw ma benn place. nil nañ ñu autorisation li tax génnuñu fayuñu ñu nit nag boo ko génnee ci këram di nga ko jox ndàmpaay war nga may ko lu mu yóbboo bagaasam amuñu fuñ jëm amuñu fi kër amuñu ko dara fii lañ doon suturloo yàlla nag lañ dénk suñu bopp ak yonent bi ñoo ngi nii fii lañ fas yéene fanaan ci miiru RTS ba saa yi ñu yàlla mayee fuñ jëm amuñu fuñ jëm te dañoo njaboot ñoo ngi ci juróom-ñaari doom ci fii la ñu yaakaar waaw loolu nag laa amoon lu may wax sonn nañ jaaxle nañ fii la ñu fas yéene fanaan. waaye nag du nii lañ ko bëggee woon bëggoon nañu lu mu demee dem yëpp ñu daal di ñoo avertir sax xam nga avertir ñu xam nga lu tax affaire bi gën a metti bind nañu depuis 2 ans suñu demee rek ñu ne leen après dinañ leen woo après dinañ leen woo ah ñu basé si après dinañ leen woo léegi nag bu ñu ñëwee nag démb ñu daal di dégg nga ñu génn ñu dem fan ñu ne ah en tout cas de bu fekkee ne yàkkamtiwu leen de ñun ñun yàkkamti nañu ndax ville désert yi taxaw fii du fi bàyyi ñu ñëw ba 17 heures daal ñu xam ne sonn nañu ñu ne ñun daal di ñaan ñu ne leen sarax leen ñu ba suba au moins ñu préparé dagg nañ ci ñu courant sañu ndox amuñu dara si yooyu métti yoo xamante ne la ñu tëddee wala sama bët yi nelawuma ba tey ndax fii la ñu juddoo fii la ñu màggee waaw dañu fekk bi suñu parents yi ñoo fi nekkoon ñoom sama yaay sama papa waaw suñu kër la waaw kooku ma leen dàmpaay dërëm 15 yàlla xam ne pas sax amuñu ko. ba ngu jaaxle lañ toog de woo nañ Mati Sall ak Marème Faye Sall ku ñu dimbali sonn nañ torop nag ñoo ngi yaa ngi jàkkaarloog suñu kër fii lañ dëkk toroxal nañ ñu nag ñoo ngi nii nag ku ñu mën a dimbali ñu amuñu lu ñu yóbboo suñu bagage ñoo ngi tëdd fii nag di leen xaar. xam nga metti na dañu ne rek daal dinañu woo ku ñu woo kay xam nga duñ la jox wala sax d'accord man loolu yëpp avertir ma bu ma demee ñaanaatu paas avertir ñu la waxu ñu la jël rek sa bagage xam nga boobu metti na xool xam nga sama doom lii de cauchemar la xam nga yenn saa yi ndeke am na ay gént la ngay gis ay gént nga ne ah te les gént la ñun nag démb moo ñu dal yàlla xam na ko metti na si ñun nag ñu ngi ñaan nag ñëpp ñu mën a jàppale ñu. xam nga fay am na waaye mosol tam am na waa lu ñu jox taxul fay ndax mënoo ko fay ñetti weer avance wala ñeenti weer avance loolu mënu ma wax ne fay la ah mosol la ñuy defal mosol waaw mosol la mënu ma wax ñaata la waaye lu xaw a gàtt la wax dëgg yàlla man ñu bàyyi woon ma fii ndax li ñu ma fay mën naa ko jaay ci maanaam ci une semaine jékki-jékki rek jox ma mosol ñëw daaneel. jox nañ ñu ne kër gaa ngi nii def nañ suñuy këyit li ñu war yëpp yóbbu nañ ko signé nañ li ñu war yëpp def nañ ko waaye joxuñ ñu dërëm démb la ñu ñëw ñu ne kër yi duñ ko laal tey ñu xëy nañu takk leen seeni bagage yaa ngi kër gaa ngi nga jàkkaarloo ku yëkkati nit nag jox ko ndàmpaay wala nga may ñu paas ñoo ngi nag fii la ñuy laal suñu mat laa tëdd suñu njaboot lu ñu dal nag li na yem ci mburu bo suñu njaboot dañoo yor ay njaboot yi ndaw dañ leen dénkaane lii nag ñaaw na. ku ñu mën a jàppale na ci Sénégal ak lu dul Sénégal en tout cas daal ñu ngi ni ba ci président ba ci opposant yi yëpp ba ci ñiy def lu baax yëpp incha allahu taala ndax ñu julliti lañu lu ñu am na dañu koy doyloo dañu koy sant yàlla tam moom laa njëkkee wax yàlla moo ñu ko joxoon jëlaate ko kon ñu ngi sant yàlla baax.